lu neex waaw ba vidéo bi ngeen di xool sénégalais bi xool leen ko xool leen sénégalais bi fu mu lal ci mbedd Amérique yi def fa genre kër ci mbedd bi xool leen sénégalais la de mais bañ ko laajee lan la beneen nationalité la joxe xool leen ko table la lal def genre mbaar mooy pour le fauteuil lu ñuy def Dakar sénégalais di mer kii Amérique la ko def gis ngeen Excuse me. Where you from? Where from mu ne Centrafrica te sénégalais la de where from mu ne Centrafrica te sénégalais la moom mu ngi jaay boppam ne du sénégalais Centrafrica di tuumal waa Centrafrica du def lii jëlal jiko ji Centrafrica yaa bañ sa bopp xool leen dem ba Amérique di lal ay taabal ak kenn xamut Excuse me. Where you from? Centrafrica. What do you mean South Africa? Lesotho. Huh? Lesotho. You're not from Senegal? I grew up there. Yo, you from Senegal? Don't walk Senegal nga def. Loo may jaay jomb ñaaw. Jaay dëkk bi metti ne gis nga fi nga dëkk nii. Gis nga li nga dëkk nii. Lan moo tax nga ñëw ci dëkk bi kay ngay dëkk nii yëpp. Am jàppal ni. Maa la ko bu ko jëndee yambaare. Waaw. Gambia ak Sénégal. Benn la. Waaw demal ñu ngi la laaj doon nga ne Centrafrica xam nga li la ñu wax sénégalais yi téléphone hein voilà téléphone Centrafrica fu mujjee Sénégal ñu bokkoon rek baay téléphone sénégalais yi dañoo dëbb Amérique ba mel ni sungu fu suuna non bi ma mujjee yéeg ci sa live voilà bi ma mujjee yéeg ci sa live ñuy waxtaane affaire Nicaragua dañoo waxtaan ci affaire Nicaragua ba pare rek ma coupé rek am ku ma woowee New York ne ma mbaaya li nga doon waxtaan dafa am benn sénégalais bu jam benn sénégalais bu butit yi génn fii ci New York police yëpp taxaw te Nicaragua lañ jaar yow ñii dañoo dëbb dëkk bi ba mel ni talaatay ndeer yal na leen yàlla defal jàmm yàlla defal leen sutura ndax fu nekk nii la waxal la temps ngay ñëw soo leen damay tàggoo maa ngi nii maa ngi Gàmbi dañoo am xew suba yaa ngi dégg xola mani yàlla na leen yàlla defal jàmm defal leen sutura parce que ay xale ñoo ñëw te gis nga dafa bari ñu innocent man boo gisee ma am ñu bari ñu ma ci yéene pour ñu am kayit am jàmm pour ma ñu bari ñoo xam ne bugguma ñu am problème bugguma ñu génne leen bugguma Donald Trump indil leen problème parce que dañoo am ay fukk jàmbaar yoo xam ne nii yar nañ leen mel nañ ni ñu war a mel juddoo nañ fi ñu war a juddoo xam nañ li leen fi indi te fonk te dara taxul ñu ñëw pour lu dul pour teral seeni waajur dara taxul ñu ñëw lu dul pour liggéey pour defar seen avenir mais ñooñu ñi leen nar a yàqal mooy bandi yi rax ci seen biir wuyu yi rax ci seen biir ak vagabond parce que yoonu Nicaragua dafa am ñett ñu ñi ñëw pour liggéey si ñi am jom ak ñi ñëw pour tekki si ak ñi nga xam ne dañoo ñëw pour gunge si nit ñi am na ñu ñëw pour dëkk waaye am na ñoo xam ne dañoo ñëw pour gunge si waate ñi ñëw pour gunge si waate nag mooy ñi nga xam ne dañ fee ñëw lu leen neex def di def yëfi bandi faale wuñu dara soo leen waxee ñu naan Donald Trump faale wuñ ko Donald Trump gis nga nee naa la janvier yal nañu fi yàlla fekke te bàyyi ñu fi 2021 bi bu Trump dina dëbb Amérique ba mel ni sungu fa suuna yal nañ ci mucc ñu yal nañu yàlla mu sew te sàmm na maa ngi lay bàyyi Sall Ngaari maa ngi nii damay reer xaaral damay duggaat ci biir sama biir suite bi su dee réseau bi baax na rek après naa kii. d'accord maa ngi toog ñu ngi lay dégluwaat léegi kontaan nañu jaajëf sëñ Pape merci et bon séjour fële ca Gambie d'accord donc Mia bisimilah loo bëggoon dolli. waa Kali maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay j'espère que yaa ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah Pape maa ngi lay nuyu bu baax a baax sama xarit bi. bon maa ngi nuyu nekk si panel bi yëpp ak ñi ñuy seetaan en fait Kali man benn problème laa am ak sénégalais yi xam nga sénégalais yi dañu yaakaar ni ñun dañ leen soxale en fait moom dafa yaakaar ni rek moromu sénégalais da koo soxale te wallaahi Kali sooy dox si mbedd gis ñuy toroxal sa mbokk sénégalais sa xol day jeex
parce que fu ñu waxee sénégalais yow loo yàgg Amérique wala loo yàgg France wala loo mënti yàgg ci monde entier yow soo gisee fu ñu toroxalee sa borom dëkk rek sa xol day jeex. keroog dama dem New York billahi dama rus ba munuma sax nanguma sax nekk sénégalaise parce que dama gis sénégalais yi ni ñu def man New York yàgg naa fay dem mais léegi ni mu yàqu en fait dafa ëpp daal. Et pourquoi sénégalais yi am problème mu jaay lan mooy jaay wërsëg fu nekk la nekk lan mooy c'est quoi leur problème avec jaay lu tax bu seen morom kenn bu lalee ñu ñëw lal pourquoi du ñu seeti comme li Pa may wax léegi beneen liggéey. Amérique porte yëpp ubbeeku Amérique dëkku wërsëg la man maa ngi ni France a nekkoon plus de 15 ans am fa sama lépp mais ma xëy suba ni non xaaral ma dem Amérique ñëw Amérique parce que fii laa gis peut-être sama bopp ba ma ñëwee dama ñëw jàng parce que du da ngay ñëw rek gis ni sa moroom yi ñi ngi dem ci salon yi nga dem salon liggéey salon yi non man dama ñëw ni ok soo ñëwee ci dëkk li ngay njëkk a def mooy lan lijjanti sa këyit lijjanti foo dëkk lijjanti ba pare nga lijjanti nag loo lekk ak loo naan munoo ko ñàkk ndax bu dee mburu nga jënd sax def si meew lekk sax di nga lekk boo jëlee ñàngatang nga lekk ko sax di nga lekk parce que loo lekk munoo ko ñàkk mais dafa am lu am ba am mooy këyit mooy àdduna. gis nga ma nekkee France ñëpp naan noo dëkk bi leen nekk xaaruñu lijjanti xaaruñu man këyit laa dem lijjanti ba pare dëkk boo fa ñëwee da ngay lijjanti da ngay intégré wu loolu mooy këyit lijjanti sa bopp suba bu ñu nee jug takk jug am na yow di nga mën a takk jug parce que dëkk ba dana la soxla parce que yaa ngi fay liggéey yaa ngi fay say taxe tey jii France boo fa nekkee 20 ans boo fa fayul impôt dëkk bi reconnaître la monde entier nag asumaalaak nag lu toll ni États-Unis fii wërsëgu ñëpp ku fi ñëw am nga fi wërsëg mais danga koy teg ci yoon ñëw nga fii gis nga nit ñee ngi liggéey mais luñ la gënee dama jàngi langue bi boo jàngee langue ba pare yow am nga droit def crédit banque bi lebal la pour nga dem jàngi li nga bëgg doon nurse yaa ngi fi ñeneen ak ñeneen nga dem jàngi bu la war nga dem wér nga dem jàngi lenn boo ñëwee suba yaa ngi yor say diplôme boo commencé liggéey fay say impôt kan moo la fiy génne maamu Donald Trump sax mun la génne ci dëkk bi parce que au moins yaa ngi fay impôt te américain du def dara ci zéro boo xoolee ndox sax boo ko jëndee da ngay am taxe donc xam nga ni ki lay fayloo ndox ku lay fayloo $1 di la ci fay taxe $1 kooku kon xam nga ni booy fay say taxe kooku mun la génne ci dëkk bi parce que yaa ngi koy jëriñ américain du def dara ci neen américain soxlawul ñu ñëw di fi liggéey américain li mu soxla mooy ñuy fay ak taxe pour ñu jël taxe yooyu di ko dimbali ñi sa war a dimbali ci liggéey dëkk bi di ci defar yeneen ak yeneen Pambaay li mu wax ku ko sénégalais bu ko pour man nit ku jóge Nicaragua ku ne war nga déglu li Pambaay wax ñun sénégalais mën nañ lu ne mais tey ji kenn du fekk tey suñu moroomu sénégalais ñu koy toroxal sa xol du tooy amul fenn mais sénégalais moo dëgër bopp mais njaay bi lu tax mun leen ko bàyyi gis nga Chinatown boo fa demee chinois yi ñoo gën a dëgër fit kuy dëgër fit Ismaïla Yacine ndax ñoom dañu am seen quartier mais Kali boo fa demee chinois yi dañuy jaay ay fouilles moo xam ne ñu koy def dañ koy dessiner ci papier boo ñëwee ñun la Louis Vuitton Chanel Dior parce que ñemewuñ ko génne parce que xam nañ suñ leen jàppee prison sax du leen doy donc duñu lal ci mbir amuñu fitam te pourtant Chinatown ñoom ñoo ko moom seen dëkk seen quartier la ñoom luñ fa def ñoom ñoo ko moom mais doo leen gis ñu lal fa benn faux bu mënti nekk mais dañ koy jaay mais ci papier lañ koy def te bu ñu ñëw dañuy ñëw ba jege la ni la est-ce que bëgg nga lii est-ce que bëgg nga laa mais lan mooy problème mu sénégalais soo waxee ñu yóbbu la da nga soxla mais mun ñu leen soxla ñun ñëpp a yem tey jii boo leen ñëwee ci dëkk fekk fa ñeneen dañ leen di jaar la ñun fi ñu jaar. parce que Mia maa ngi lay delloo sa nuyu bi sànq bi nga may nuyoo dama doon dugg ci suite bi dama ne chinois yi boo gisee ñoom ñuy def loolu ñoom dañoo xam degré crime jaayi féeg ñoom dañoo xam crime bi ci ne parce que loolu feloni la jaay féeg feloni la du misdemeanor feloni la FBI moo ko yor ba pare sànq da nga am loo wax gis nga da ngay toog di leen déglu gars yi di wax ñu naan waaw Donald Trump
mënul deport kenn lu neex waaye def am na benn jour tonton Falaay Jéey dafa dugg ci benn live dama ko ree bay bëgg a dee Falaay Jéey dafa naa live fu Bamba mii la maa ngi leen doon déglu ci suuf Bamba mii ci kaw bu yéegee dina ko dëggal Falaay Jéey sama nijaay bi nekk Atlanta dafa dugg di expliquer boy yi naan leen moytu leen defee leen nangam dëkk bii jubal leen bu leen tëb terrain bu leen nangam di leen expliquer ni ñu war a def parce que ñoom ñoo ko ne mais tonton Fala yéen anciens yi na ngeen naka ngeen def ba am fi li ngeen am te amu leen fi benn problème Fala di leen expliquer moom li mu def yaa ngi dégg Fala waa déglul dañ ko ku ko posé woon question bi yow maa ko posé woon waaw. waa kay léegi Bamba Fala di la expliquer ni mu fi def di wax naan fii boo fi nekkee da ngay jubal bul tëb tere bul def nangam am benn xale bu góor bu demandé ku jóge Nicaragua ne dama am question bu ma war a laaj Fala ba gars yi foog ne dañuy laaj Fala mu jékki-jékki daan ne leen hey yéen laay waxal yéen waa Nicaragua sénégalais bu leen déglu anciens yi dañoo soxor Donald Trump deful kenn dara ku mën tëbal train ku mun bulle dugg nañ Amérique ba pare rëcc nañ nangam imagine yi fi def parce que boo waxee dañ naan ñoom ñi ngi calculer ni Donald Trump amul xaalis bu mu mën a defaree dugal delloo nit ñi wala gouvernement Amérique suñ naree delloo ñi dañuy dépenser xaalis yéen déggoo leen ni Donald Trump wax Donald Trump nee na I will use the military the army to deport people xam nga li tax Donald Trump di jël armée su doon dafay jël nit ñi di leen deport par avion soxlawul armée bi AIS la leen di booleel Donald Trump nee na xam nga naka lay déporter nit ñi ci ay biis la leen di dugal yóbbu leen ba ca frontière ba ne leen génn leen dëkk bi du ngeen jaar par avion de 2025 la Amérique di gis luñ mës a gis te mën na ko ndax am na pouvoir. noonu la koy defee parce que moom businessman la moom du politicien. dama ne man maa ko seetaan déglu ma man maa seetaan Tom ki nga xam ne moom la Donald Trump jox yëf yi mu ne ko lan ngeen doyee militaire yi ci déport mel ni ku jëm guerre mu ne parce que dañoo bëgg militaire yi dimbali ñu ci bis yi ñuy dugal nit ñi pour déport leen ñu ne ko leen bu ngeen jëlee ay nit ngeen yóbbu leen ba ci booda ba bàyyi leen fa xale yi sax seen yaram du daw pour ñu bàyyi bi ñu leen fay bàyyi mu ne leen xale yi seen yaram du daw nañ leen fa bàyyi parce que seen parents yi ñoo leen ko causé ndax ñoo jaar ak ñoom ci yoon boo xam ne nii légalul mu ne waaye ñoom dañuy génn parce que ñoom nee na ñi ñu duggee fi ñu taxaw ba jugg comme booda bi ñu taxaw ba ñu bàyyi leen ñoom ca booda ba lañ leen di bàyyi ku mu neex toog Mexique su dee mexicain nga ku mu neex nag ñibbi Salvador ku mu neex nag ñibbi Guinée ñii ku mu neex ñibbi nangam ku mu neex ñibbi nangam mais daal moom noonu la koy defee looloo tax mu def mass deportation ay biis lay jël moo tax nag ni nga ciy muccee nag mooy boo xamee ne déportation am na génnal centre yi soo xamee ne déportation am na fu dajaloo am bàyyi ko boo xamee ne déportation am na demal di def luy yoon bul xuloo bul xeex parce que buñ la jàppee Trump dof la wérul Trump lu mu diggee def ko li buy naan loo diggee def ko Trump lu mu diggee da koy def wérul man avant muy jóge Amérique man gis nga avant nguuru Trump nguuru Biden bii damay ñëw Gambia du ma lijjanti sax samay tax ak samay nangam damay bàyyi ba nekk Gambia di ko lijjanti mais avant may dem laa woo sama looya mu lijjantil ma taxi lijjantil ma lépp ba nga xam ne sama lépp kilin na parce que Trump dof la day changer système bi immigration système bi yëpp lay dikkee soo gisee nag ñuy nax xale yi naan leen Trump théâtre barke alxuraanu karim Californie théâtre billaahi wallaahi wal kitaabi Trump théâtre est-ce que xam nga loolu tax Trump théâtre te xoolal xam nga li tax kañ ngay xam ne théâtre bala 20 janvier dinañ toogaat ci sa live bi di ko waxtaane amul tiitalaate man je dis que la vérité barke alxuraanu karim man saa ngoone Birame Jigéen maa la ko wax le 20 janvier ma ne xanaa mu dee ci diggante bi su deewee comme mu dee wala mu tëdd hôpital maanaam wax naa pour mu ñëw defante bi mooy Amérique liggéey nañu am nañu alal xam nga lu xew am nañu avion am nañu xam nga mooy tilim bi nekk foofu merci xam nga li tax ñu indiwaat Donald Trump Californie aux États-Unis xam nga li tax ñu indiwaat Donald Trump aux États-Unis parce que États-Unis dafa salte right now waaw tilim na
à Californie Amérique amatul benn valeur. nga gis ay nit di lal si ay territoire di Californie puusante di Californie dàqante loolu moom du Californie Amérique. Californie 1 million de personnes sax bu ñu dajaloowee dugg ci dëkk te kenn contrôlé wu leen rek loolu musiba la. asamala presque 20 millions de personnes dafa mel ni nga jël ni Côte d'Ivoire gépp population bi indi leen. États-Unis amatul valeur, États-Unis amatul classe, États-Unis amatul sac, États-Unis amatul sécurité. valeur Californie États-Unis moom gis nga baax da ngay dox gis nga da ngay dox ci dëkk am na bërki démb maa ngi seetaan vidéo boo xam ne xam nga mexicain yi ni ñuy def dañuy fekk ko gaare otoom ñu tóoj oto bi wekki ñeenti pono yëpp bàyyi fa xottu kese barke alxuraanu karim ñooy doon am espagnol yi te Amérique dama ne dañuy li nga sang doon oto gis bi li nga doon gis oto caaro bi la ñuy sang dama ne la pono yi li nga xool doon dañ gis koy caaro tóoj kirij ko ba pono yëpp génn parce que pono yi xaalis la pono yi xaalis la ak pare-brise ya dañu koy mani dañuy am dañ ci lay yàq fekk nga gaare Mercedes wala Benz da ngay fekk nga gaare Mercedes wala Benz wala nga gaare Jaguar oto yu cher ñu wekki pono yi ñeent yëpp bàyyi la fa xottu kese nga yeewu gis lépp dugal ko dem si conteneur bi donc nag ñooñu ñoo ragal ñoo tiit ba pare ñu leen di fekk ñii ñu leen di teg ay paaka espagnol yi nag ñoo koy def musuma gis nit ku ñuul ku ko def espagnol yi dañuy fekk nit di dox ñu teg la paaka wala ñu bipp sa chaîne di la agressé ba pare nag di organiser ay gang parce que dafa am gang yoo xam ne dañ leen génne woon muy MS-13 ak yeneen gang yoo xam ne El Salvador ak yeneen dëkk yi espagnol yooyu dañ leen génne woon ci dëkk bi ñoom nag ñoo duggaat def ay gang member ba pare dem jaxasoog black américain yi te black américain yi yàqu nañ ba pare suñu jaxasoo ak ñi dëkk bi day gën a nekk ci problème tubaab yi tiit kenn nekkatul en sécurité Donald Trump ne leen loolu man maa leen koy mën a dindi gis nga Donald Trump bu Nicaragua amul woon du mës a faluwaat président kaso la jëm dëgg la mais pour ñu fal ko pour ñu bàyyi ko tëjuñu ko dafa jaral américain yi ñu bàyyi ko tëjuñu ko ñu support ko ànd ak moom ba ñu falaat ko mu taxaw ne leen lii bu ma duggee day set day deñ te noonu mu leen ko waxee noonu la koy defee nekku fi di jàpp nit ñi naan la kaay ban dëkk nga bëgg a dem nga naan man dëkk dewuma dëkk bii awma passeport déedéet ci ay njeganjaay lañ leen di gis nga biis yooyu ñu leen dugaloon naan leen jóge leen Texas wàcc ci gaaru New York bi biis yooyu lañ leen di dugal ci biisu militaire yi ñu sëkk leen takk ñu ci bari ànd ak ñoom ba ca booda ba ñu duggee woon ne leen fii la su ngeen di ñibbi baax na su ngeen amee pass baax na su ngeen amul pass waaye fii ngeen duggee woon dem leen ngeen parce que moom nee na nañu génn jaar ci yoon bi ñu war a jaar terewul kenn dugg waaye ñoom ñëpp di leen di génn jaar ci yoon bi ñu war a jaar parce que mexicain yi espagnol yi ñoo yàq dëkk bi da ngay tiit parce que sooy dox ci mbedd mi xolam New York mango bi laabum xale yi ci mbedd mi espagnol yu gàtt yi ba pare dañoo am fit Californie maa dugg terrain New York espagnol bi train bi di daw ku jigéen mu boot doomam train bi di daw mu ubbi wagon yi dama yuuxu keroog ba américain yi dama seetaan wagon yi la ubbi di traverser train bi te mi ngi boot doom te loolu góor sax bu ko defee léeg-léeg day daanu mu ubbi wagon yi train bi di daw presque 100 kilomètres par heure muy ubbi wagon yi di romb mu naan ko laay la Californie maa ngi duggaat ci